nit koo gis juróomi yëf a nga ko topp buy tukki mu ànd ak moom bu nooraanee mu ànd ak moom buy gane ji mu ànd ak moom du tàggoog moom mukk te ku ci ne da koy laaj te ku ci ne li muy laaj dina ko jox. premièrement malaakal mawteeg la topp bëggul mbubb bëggul 100 000 francs bëggul 1 million ruu gi rek la soxla te foog mu jot ci nag doo ko xamal mukk ba mu wàññi ko doo ko ger mukk ba mu nangu ko booy voyage sax mu topp la booy nawetaani mu topp la léegi nga gis kuy tukki àggagul mu rey ko ci yoon bi wëlbati oto bi nga ne la njàng ba boole ci ñett dem fekk moo la topp rek naan la indi doo xàcc jaas si mukk ba mu dellu ginnaaw mbaa nga tànni ko 1000 francs bëggul neexal ragalul ku ko xabalit kooku na nga ko bàyyi xel tóor mu nga topp xul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna bankal sa baaraam benn ñaareel bi xam nga ban la suuf saa ngi xaar sa yàpp wi fekk lekkuñu ko du ñu am jàmm fiñ la war a suul mu nga ne ngang rek di xaar ni ngay xaaree añ bu nekk ci waañ bi waa ji xanaa du dee mukk nag weer wi xanaa dina dee nag de xanaa semaine bii mu dee de xanaa bis bii mu dee de ba nga xëy na xuntum mu door a mën a am jàmm ñaar ma dem ci ñetteel bi feeg yax yi feeg suuf su maccaatul sa yax yi du ñu am jàmm sax yee lekk yàpp wi suuf su maccaat yax yi ñu ngi laaj yax yi di ko xaar foog ñu maccaat ko sax yaa ngi laaj yàpp wi foog ñu jël ko malaakal mawte nga laaj ruugi foog mu jël ko ki leen ñeenteel nag xam nga kan la sa ndono yi ñu ngi xaar nga dégager rek ñu teg seen loxo ci li nga amoon parce que yàlla nanguwul duubal nationalité nekk àllaaxira moom fi dara loolu lay bañ sa sëy day tas say moomeel toxu sa mën-mën dàqu noonu lay def niiw noonu la lay def bu sa ruu di rot rek sëy bi tox sa moo tax téere yi ne nañu jamono bi sa ruu di dog bu fekkee ñu tibb ci sàkku ceeb bi lu ñu war a togg añ di ka tànn nga na xotti dog loola kenn dootu ko añee dañ koy delloo ci sàkku bi doon na ko ca saasa sëy bi tas na bu ruu gi rot rek sëy bi tas na sa moomeel toxu na booy ba moom tax yi ci biir moomatoo dara double nationalité laa la wax na yàlla nanguwu ko xam nga lu tax mën naa la ko wax mu leer fonctionnaire boo xam ne dafa am conseil mënu la dénkaane yëfam bu gisee ku ko wóolu ah waaw bu fekkee nag dafa dem définitivement mbaa mu wanteer yow dootoo dellu si te yëf yi foog ñu jëfandikoo ko dootoo dellu si te mbubb yi foog ñu sol ko keneen du ko sol dootoo dellu si te kër gi foog ñu dëkke ko keneen du ko dëkk ci Umar ibn Xattaab war na tàkkusaan dem ca bàmmeeli Medinatul Munawwara ya taxaw ci digalem yóotu miir ba ne asalaamaaleykum ya alal maqaabir salaamaaleykum néew yi salaamaaleykum néew yi maa adasa indakum lu fi xew lu ngeen yendoo néew yi ne ci pat mu laaj ne salaamaaleykum lu fi xew ñu ne pat mu ne bu ngeen ma waxul li ci xew ma wax li xew seen ginnaaw seen jabar yi sëy na bu yàgg seen alal ji séddoo nañ ko seen kër yi ñeneen dëkke na ko benn néew na ko may ma wax la tuuti mu ne ko nun itam de lu ñu jiitaloon fekk nañ ko fi lu ñu saraxe woon jox nañ ñu duubalam lu ñu sàgganoon ba bàyyi ko fa réccu nañ ko ñeent laa wax de malaakal mawteeg ruu gi sax yeeg yàpp wi suuf seeg yax yi ndono yeeg li nga am bi ko juróomeel nag mooy ko amal affaire soo ko fàttewul yëpp mu ngi lay ëkku bés penc booy peese mu tonni li nga ko amee loon nga door a dem mu door a dem waaw parce que suñ borom a ko wax daf ne bu ma désarmé ñëpp armé man kenn parce que bés penc dinaa koy wax gars yi ñu di ma ree sëriñ si nañ leen déggal tey jéem a def li yàlla santaane di taasu seen barke mais buñ dépendre ci ñoom óorul séeréer bu muus ba sëriñ ba bëggee jël sax xam te mu ne ko sëriñ gi na may def ndew mu ne ko dama lay jox lu gën dugub mu ne ko sëriñ gi lan la mu ne àjjana sëriñ bi ne tekk yàgg mu ne ko waaw boo ma gàddulee àjjana su ma la jëkkee dee fu ma lay xaar war na ko koo wax nag mbay waaw rendez-vous daal ci koo gàddul àjjana nañ leen boole yeew suul óorul gis nga 100 mètres gii ci Ndakaaru sëriñ bu ne sa taalibe nga fa fanaan te mun la koo génne amul benn sëriñ
bu amul taalibe bu jubadi bu ne fii ci 100 mètres te mënu la ca dara kon ko yàlla téye kañ doo ci mën dara te da lay téye ndoog moom yonent bi li mu wax du dañ nee na nit ku ne bu bés pencaa yaramu neen ngay jóge ku mu doon hadis lu yàlla wax ci nabi lu yàlla wax ci nabi dëggalu ko di def ne lu mu wax maa ko wax yéen a ngi mel ni ñu mën a tula jàng maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa alxuraan wax loolu nabi nag moo wax ne yu'sharu naasu yawmal qiyaama xuraatan xufaatan xorbaala bu bés penca kenn du judduwaale kenn du dekkiwaale ak xaleelu góor kenn ku ne la ñu jële woon ci yow ba nga dee aat da nga koy dekkiwaale yàlla da ko raas xam nga fu ñu ko sànni woon waaye foog booy jóg indiwaale ko parce que su ko deful ñu ne mënul affaire yaxsibu l-insaan an lan najmaa izaamahu balaa qaadiriina ala an nusawwiya banaana mu ne ñëpp bu bés penca yàlla mu ne la ñuy dekkaale neex naa gëm ñaata ser lañ la suule waaw juróom-ñaari perkaal képp nga nawetoo ko nooroo ko suñ ne lay booy jóg dina ràpp doo ko gëm te kenn indiwaale wu la loo uutoo kenn indiwaale wu la loo uutoo li nga tëddaale woon nga jóg te am nga fi ay at muy taw di noor nabi na ñëpp yaramu neen la ñuy jóg ay surtout mos na ko wax ne ko moo rasulullah ni yàlla bañ a gis awra mu ne ko xanaa bu ñëppee jógee yaramu neen dañuy ber góor ñi ber jigéen ñi mu ne ñëppay ànd mu ne ko moo na yàlla bañ a ko gis awra mu boole góor ak jigéen futti leen mu ne ko bu àllaaxira góor gu ne di nga defe ne jigéen la jigéen gu ne di nga defe ne góor la ngir tiit mi nga gis yaramu neen ngay dekkwaale boppi neen tànki neen indi waale la ñu dogoon ci yow ba nga nekkee aat billaahi waaw kooku ku dépendre ci moom xanaa balaa wax ci yow ut lu mu tarax laa yóbba noppi avantu dañ leen di yaakaar ci foog na ñoonu gën a takku ci liggéeyu yàlla bi te ngeen bu takku di liggéey ànd ak ñoom nabi de loolu laa doon ak saaba yi Ababacar Sadiq maa ngi lay bëgg wax ñetti dëgg li mu tuube ci nabi addiye ju rëy bu doon tax nit bàyyi julli li Ababacar tuube ci nabi kenn amatu ko bankal sa baaraam ku ko amit doo ko néeg a joxe ndoo ñaar ku ko am nekk ko joxe doo ko teg ci loxo bu mel ni bu nabiiti loxo bu mel ni bu rasulullah amatul ci suuf si téeméeri junne libidoor la tuubi teg ko ci loxo rasulullah nekk ko joxe teg ko ci loxo rasulullah waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara nabi ne ko ma àdda sa yaa Abi Bakri lu xew mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Ñaaxar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ña ko doon sàmm yóbbu nabi ree naka tiitoon naa dama defoon ne rakk bu njëkk la raw ci mbooloo mu ne ko al iya asadu ya rasulullah rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal mu ne ko ak àddina ak li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko benn rakk bu la raw ko gën a bon kii waxul woon xaritam toogal mokk te na bay séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem mooy séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem juróom kenn ku nekk ñu ngi la topp booy dem di tukki ñu ànd ak yow booy nawetaanu ñu ànd ak yow booy toog ñu ànd ak yow muy juróom yooyu nañ ko bàyyi xel